waa kay jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV am naa mbégte bu baax a baax comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek kii nu janoon nag mooy Serigne Ndiouga Dieng nga xam ne mooy jëwrinu liggéey bu tedd bi nga xam ni Majmahun Nurayni moo koy taxawu muy kuréel bi taxawu ñaari guddi Ndakaaru yi Baye Ndiouga ni ma leen ko waxee woon wax naa ko léegi muy jàmbaar joo xam ne liggéey bi mu tàmbalee ba léegi moo nekk ci bopp bi di liggéey bu am solo boo xam ni wax naa ko waxtu wu nekk ñuy def ay coono yu bari waaye di def ay déplacement yu bari di dem ci daayira yi yaakaar naa ñu baree bari sax mën naa ne loolu ci ñoom lañ ko roye nga xam ni mbooleem goxi Ndakaaru yi lu ñu ruq-ruqe ak lu mu sori sori danañ fa dem fàttali bis bi waaye fàttaliwaatit bis bi ci ay xasida yu barkeelu waaye bindal nit ñi ay nob sa yu am solo yoo xam ne day tax ñu gën a xam lan moo sabab ñaari guddi Ndakaaru kon xam naa Baye Ndiouga damay ñëw ak yow rek ci fàttali naa ko yaay jëwriñ ji waaye nga fàttaliwaat na cosaanul bis bi fan la tàmbalee woon ba ni mu agsee ci ñu koy màggal nii tey ji incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Koso ñu ngi leen di nuyu lu bari lool tey nuyu sëriñ Abdou Samad tey nuyu bokki As-Samadiyya TV yëpp ci turu sëñ maam Thierno ibnu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi président de ñaari guddi yi Ndakaaru yi waaw liggéey bii di nga xam ne mooy guddi yi Serigne Touba fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi mi ngi tàmbale woon ci Serigne Salihu Mbacké yàlla na yàlla dooli leeram te taas ñu ci barkeem 1996 le 21 septembre biñ njëkk a màggal julli géej gi 1995 la fekk lu ko jiitu ci ay weer ay bokk yu doon daja di waxtaan ñëwub Serigne Touba ci Ndakaaru ba yëg ne daal ñoom loola mënuñu ko ñàkk a bàyyi xel nañ koy bàyyee xel nag ñu yëg ne dañoo war a taxawal ab daaira boo xamee ne mooy gëstu loolu bokk yooyee ca jooja jamono taxawaloon ab daaira tuddee woon ko daaira Soxna Ana Faye ba ñu weesoo 21 septembre 1995 daaira Soxna Ana Faye boobee nag dox na ay weer yu néew rek yu néew lool daal di dajaloo dem siyaara ji Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi bañ ko siyaaree nag sàkku ci moom ndigalal mu jox daayira boobee aw tur sàkku ci moom it ndigalal di màggal jaaruk Serigne Touba ci Ndakaaru Serigne bi jox leen turu silkul jawahiri fi axbaari sarairi jamono jooja ñu ngi àndoon nag sëtub Serigne Afiya Mbacké te ñu tudde ko maamam Serigne Afiya Mbacké ba ñu Serigne bi tuddee silkul jawahiri fi axbaari sarairi jox ñu ndigal nag ci ñuy màggal le 20 septembre ndax 19-20 septembre la fi Serigne bi fanaan le 20 septembre boobu ñu ngi ko tàmbalee màggal 1996 waaye nag jamono jooju fekk na sëñ Afiya moom ñibbi Touba yàggaatu fi ak ñun ay mag yu baax yu bëgg Serigne Touba te gëm ko te jaral leen yuñ fa fekkoon ñu daañu ca jàppale ndax booba ay gone rek ay tut tànk rek ñoo ca nekkoon bokk na ci mag ñooñu koo xam ne teew na fii tey sax ci jataay bi ñu koy wax Baye Cheikh Fall Touba dañ ko doon wooye ñenn ñi daa ko wooye Baye Cheikh Fall Oro ñenn ñi di wax Baye Cheikh Fall Touba waaye keroog bi nga xamee ne jëkk nañoo tànt ci Sandaga daanaka tànt bu mën a taxaw dëgër sax mënuñ ko woon a am waaye ba ñu xëyee fekk li jiitu 96 def nañ ak cant ba ñu ndax le 21 septembre 1995 bañ demee ba ca décembre ba 31 ba dañoo def sant Serigne Touba
ngir wane daal fii ci sànd gi ci cëddeem ay murit a ngi fi yoo xamee ne ñu ëpp ci ñoom ay lébu lañ waaye ñenn ci ñoom nag am nañ cosaani bawol bawol waaye ña ca ëppoon nag 80% ya ay lébu lañ woon ku Baye Cheikh Fall moom mii keroog dem na ca salle de vente fekk fa kuy jaay ay rajo mu jël rajo yi ñëw tekki takk ko ci tànt bi ndax toog nañ ba yor mënuñoo ami rajo ba mu ko takkee ba ñu jàng ba fajar mu daal jël rajo yi delloo ko boroom kooku ne ko man kat damay jaay rajo yi mu ne ko man damay luye daal di yëkkati ñeenti junni jox ko ndax moom la mu mënta muñ rek gone yu daje di sant Serigne Touba te mënuñoo am ay rajo waaw moom bàyyiwut xel sax ne kii day jaay rajo yi waaw daal di jël rajo yi ba daal di ba mu ko joxee waaja it waaja ne ko damay jaay mu ne ko man damay luye waaja tegu ca baat dafa di jël rajoom rek waaw ba ñu demee ci sëñ Saliou nag ba mu joxe ndigal loolu yi ba ñu màggal la 20 septembre 1996 yàlla dogal mu yabal fi ku tudd Serigne Bara Diané Serigne Bara Diané moomee nag Serigne bi yabal na ko fi ay at yu yàgg lool li muy xaside yii ñuy jàng sax ci moom la bàyyi ko woon ndax ba muy fay ñëw Serigne bi da ko wax ne ko ñoom ñooñee day loolee ñuy def man la waroon foofee ñu toog di ko def maa fa waroon a toog di ko def ñu wuutuma fa di ma ko defal kon nag na nga leen xamal ne nit ñi de ngi fi ñëw di ma yëgal ay bis ma di leen joxi nag ak suukar ak café ak tendrement ak warga waaye ñoom de yooyu yëpp duma leen ci jox dara dama leen di bàyyee saahir sa téyel leen bàttin ba sëñ Bara Diané moo ñu nettali woon loola sëñ Bara Diané moomee nag noppalu na sëñ Bara Diané nag dañ doon ñaar am na mu nekkoon Daaru Salaam am mu nekkoon ci booy génn rek boo weesoo xayra tuuti ba agsi Daaru Mannaan mooma la woon sëriñ bi yabal ko fi ay at yu yàgg nag bu masaana ñëw nag ndigal loolu ci moom la ko sëriñ bi daan jaarale ci moom it la sëriñ bi jaarale li muy xaside yi ñuy jàng ba ci sax lim yi ñu ko daa jàng lépp ci moom la ko sëriñ bi daa jaarale sëriñ Bara Diané moomee nag yàlla daa dogal mu jiitu ji ba mu jiitu jee fekk liggéey bi it am beneen taxawaay bu gën a jëmu ba mu amoon ndax bañ ko màggalee juróom-ñaari at mbooloo mi seeni xel yokk seeni xam-xam yokk seeni xalaat ak seen pëstéef yokk ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa ndax ca booba jamono ñu bari ca gone yooye jébbalu wuñu woon gannaaw bi nag ña ca ëppoon jébbalu woon nañ xam ne dañuy daal di doon ay murit dëgg daal di am pas-pas nag am yéene liggéey nag ca booba nag xeruk taalibe jàpp leen man mii ma ñaan sëñ Saliou na ko daal màggal gi dañu ko bëggoon a def ñetti fan bëggoon ko it yaatal buñ ci amee ndigal sëriñ bi ñu xamal ko ne ko ñetti fan yooyu nag liñ ci jublu mooy gatandu ganale gunge ndax ñi ngi ko reye woon ci sëriñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi ba muy woote màggaluk Tuubaa xam le ne màggal gi ñetti fan la gatandu ak ganale ak gunge loolu yi nag suñ magom taalibe muñ bokkal liggéey bi ñu koy wax Baye Kalsaan Jang mu tudd Mouhamadou Jang Kalsaan nettali na ma ne la tax sëriñ Abdul Ahad wax joojee ci moom la bàyyi ko ndax moo ñëw xamal sëriñ bi ne ko service yi ñuy liggéeyee dañ ñuy gàllankoor di ñu indil ay jafe-jafe te ñun dañuy jaral buñ ñu naree gàllankoor ñu bàyyi fa liggéey ba te ñoo màggali doon te dañuy ñàkk liggéey ba te la sëriñ bi waxoon ne màggal gi ñetti fan la ngir chef de service yi bàyyi ci xel ak administration privée ak publique ñëpp ñu bàyyi ci xel muy gatandu ak ganale ak gunge ñu royee ca loola ñu nit sëriñ bi jox ñu ndigal ca ñetti fan yooyee ñu xamaloon ko ca booba nag ne ko li yéene ji mooy xeeñtu jeexiti sëriñ Tuubaa fépp fu mu mas a jaar ca Ndakaaru am yéene nag ànd ko yaatal ko mun nañu am ngeen ndigal ci yaatal gi am ngeen ndigal yi ci ñetti fan yooyu yi daal di koy tudde Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni fekk ma ngi ko tudde woon Silkul Jawaahir fi axbaari saraa'iri
ba mu doonee benn fan ñu màggal ko ba juróom-ñaari at ba 2002 2003 nag ci lañ ko tàmbalee màggal ñetti fan ci melawoo wi ma la waxe waaye nag booba Majmahun Nurayni moo koy màggal Silkul Jawaahiri dafa ànd ak yeneen daayira yu bari moom nag ma nga fa des doon Silkul Jawaahiri madib daayira ba noppi waaye nag ndegam daa ànd ak mbokki daayiraam ngir ñëw bëgg a ànd ak ñoom liggéey bi sëriñ bi tuddee mbooloom daayira yooyu Majmahun Nurayni yàlla nag def na sutura Silkul Jawaahiri moomee ba tey jii mooy kanagu liggéey bi ba tey jii mooy kanagu liggéey bi mooy kanagu Majmahun Nurayni mooy kanagu ñaari guddi yu Ndakaar yi moom Silkul Jawaahiri ba tey jii mi ngi ciy des yàlla suturaal na leen it ba màggal gi bu ñëwee bu amee ku leen ci ëpp ab taxawaay du bari ci fànn yu bari ñoom su waa Silkul Jawaahiri waaye loolee ñu tàmbali woon 2003 nag ci ndigalal sëriñ bi yàlla da koo barkeel ndax ba mu waxee waxam joojee rek Baye Cheikh Fall mii dem fa leeral ko liggéey bi ba mu àgg mu ne ko danaa ñaan suñ borom mu def ko jaamu yàlla gu ñu nangu fekk booba dañ ko woon limi xasida yi ñu fiy jàng te nañu ko sëñ Baara Jaane sawe woon xasida gu ne akub limam mu xool lim yi yëpp ba mu àgg mu ne lii de danaa ñaan suñ borom mu def ko jaamu yàlla gu ñu nangu fekk booba jóge na ci benn fan ñëw ci ñetti fan ci 2003 boobu it yàlla daa dogal kuréel gi daal di màgg nag ba dem Mali ci at mu jëkk ma rek at ma mu joxe ndigal loola rek kuréel gi dafa daal di bëtt frontière ca saasay saasa xam ne sax dañ koy màggal ci Sénégal man ca booba jamono dama daan def bu ma ko màggalee fii ba noppi daal dem Mali bis bu dil si ma màggalaat ko fa ak kuréel ga ne foofa loolu nag ñu di ci dox 2003 ba 2017 ñu Samba Diaw mii ci Masalikul Jinaan te nekk ak jur yu ndakk yu fay boole ñoog sëñ Maam Cerno ngir ñu dem seeti Seyxi Muhammadinil Muntaqa ngir waxtaan ak moom ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi ngir ay sabab ak i seetlu sabab yi nag mooy dogal gi yàlla dogal ñaari guddi yu Ndakaaru yi war a yëkkati ko ci moom seetlu yi nag mooy ba ñu ko tuddee maam Maryama Bousso jaariyatullahi nam ca waxe ak nam ca defe ba ñu ko tuddee Seyxuna Muhammadul Basir nam ca waxe ak nam ca defe kuréel gi takk seetlu yooyu seetlu defin ak waxi ni sëñ Muntaxa ci bañ tuddee kuréel gi bañ tuddee guddi yi ndax dañ ko daan tuddee ay nit ay njabooti Serigne Touba bokki Serigne Touba taalibe Serigne Touba ñetti fan yi dañ ko daan tuddee benn fan bi kenn ci taalibe Serigne Touba yi beneen fan bi kenn ci bokki Serigne Touba yi fan bu mujj bi nag ñu daa ko bàyyi rek mu doon bisub Serigne bi ca boobee nag ñu seetlu ba ñu ko tuddee maam Maryama Bousso jaariyatullahi ñu ca Serigne Muntaxa waxe ñu jàpp wax jooja ndax keroog li muy xasida yooyee bañ ko fekkee ca Géejawaay ba won ko dana lii rek mën naa téye réew mi wax ca waxin wu yaatu keroog maa ngi ànd rek ku ñu wax Cheikh Mbacke Diouf yàlla dogal na tey jii sax ñëw na fi doomi Serigne Abdou Khoudous Diouf tey jii bis ñu tey mooy xalifab sëñ Mbacke Diouf moom mag ma ci kaw suuf keroog moom laa àndaloon waaye noonee mu ca waxe nag ñu téye ko bu baax a baax te ba ko xel ba ñu ko tuddee Seyxuna Muhammadul Basir tamit ñu amaat seetlu gu mel noona ci moom sëñ Muntaxa ñu daal di xam ne ca booba da nga xamoon ne sëñ Muntaxa mi am na lu ko lii ak ñaari guddi yi waaye xamuñ lu mu doon nag xamuñul booba lan la waaye daal xam nañ ne am na lu ko lii ak ñaari guddi yi bi mu ñëwee nag ba teg xeeru Masalikul Jinaan ba wax waxam ja suñu xam-xam gën a yokk ba mu nee suuf sii dégg na tey mbégte moo xamee ne moo far naqar wa mu amoon ba fi Serigne Touba fanaanee ca guddi yu Ndakaaru yooyee suñuy bopp gën a leer ci li ko liyee ak ñaari guddi yi waaye terewut mu des ay lënt yu ndaw bi yàlla dogalee nag ñu dem seeti ko toog waxtaan ak moom ba mu wax lënt miñ amoon mépp leer nañ ci ñun boobee nit yàlla yi dafa am lu ñuy wooyee jës bu dañuy xëcc nit ku ñu war a àndal
jëkku ñuy agsi day mel ne acier rek bu rombee weñ da koy topp booba am na lu ñu war a liyee te jege na loolaa ñu fa yóbbu doon te ñun xamuñu ko ba ñu àndeek sëñ maam Thierno mii nag mu wax ca wax ju yéeme ñu dem seeti sëñ Ahmad Cheikh Sidi Maxtaar te sëñ Muntaxa moo ñu ko digaloon wax ñu ne bu ngeen demee na ngeen dafa toogee ci barab sàngam waxee moom nangam te féete ko wet sàngam te wax ko nangam bu ci yëkkatee kàddoom bu ngeen ñëwee danaa xam ni may def keroog tableau bii nga séen ci sa gannaaw am na yaari jàmbaar yu ci nekk yoo xam ne ca la seeni yàlla dogale seen bakkan rot ca ndax ba ñuy dem ba àggu xombal ca la oto bi def soog ku ñuy wax sëñ Mourtala Diagne ak Serigne Birahim Gueye ñu doon ay jàmbaar yi ay ñay xare ñoom ñaar ay dër lañ woon yoo xamee ne seenum kenn mënu ko woon a gis bi ñu noppaloo nag yàlla dogal ñu mujj naajee ak keroog ñu ngi ànd ak Samba Diaw mii jëwriñ Samba Diaw mii keroog lañ àndaloon ak imam Youssoufa Sarr yàlla dogal ñoom ñooñee dañoo mujj toog ànd ak ñun jàppale ñu ba ñaari koor yooyu ñu jël leen waaye la ca yéeme mooy Cheikh Ndiaye bëkk néegub sëñ Sidi Maxtaar daal di woote ne sëriñ bi ne nañ fexe ba koor yi ñëw Touba. Birahim Gueye waa kër Cheikh Marouba Gueye la ñu yóbbu ko Tiwaawan denc ko ca armée li Cheikh Marouba Gueye xalifa Cheikh Marouba Gueye jiite ko Mourtada Diagne ñu yóbbu ko Touba ca bis ba fanaanali ko ba ñu xëyee sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir daal di koy jullee ba ñu fa jugee daal di ñëw ci sëñ maam Thierno mii fi ñëwoon tey président d'honneur ñaari guddi yi Ndakaar yi mu ne sëriñ bi day dafa am lu xew loo xamee ne bu masaana xew moo ko daa taxaw ndax sëñ Abdou Fatah Mbacké Gaynde Fatma daa jiitu ji bu jullee tisbaar ba noppi bu demee Taïf ngeen dem dellusiwaat su demul Taïf nag ñu daal dem fa moom ba ñu jullee tisbaar ba noppi sëriñ bi dem Taïf taxaw yi sëñ Abdou Fatah Mbacké Gaynde Fatma sëñ maam Thierno daal ne da ngeen di dem ba feek ay bis ngeen dellusiwaat bañ demee ba mat ay bis ñu dellusiwaat nag ca la lii xew ñii lépp tàmbalee xew ca la waxoon ne moomu leen ko yéen donc yéen ak ñëpp ko ànd fexe leen ko mën a ànd ak ñëpp ca la waxee woo nit ne amul mboolem tolluwaay yi sëriñ bi mas a toll amul benn tolluwaay bu ci gën a yéeme tolluwaay boobu yi ca la waxee woo nit ne pëstéef bi ak yitte ji mat na sëkk ci yéen waaye nag da ngeen a jëm foo xamee ne da ngeen a war a suubuwaat yoon wu yees woo xam ne dafa laaj ak xereñte daal ne nos bi nag mi ngi ci seeni loxo waaye nag faaw ngeen xereñe ko na ngeen ko waxtaane ak magi taalibe yi yëpp na ngeen ko waxtaane ak kilifay réew mi na ngeen ko waxtaane ak ñi nga xamee ne yittee sëriñ bi seen yittee gépp koo xam ne jublug sëriñ bi ak jubloo ma na ngeen ko waxtaane ak moom ba mu waxee loola booba sëñ maam Thierno ngi toog nii boo gisee vidéo yi sax am na ci boo xam ne sëñ maam Thierno day jug nii di ko déey booba ba ñu dem fekk nañ fa Abdoulahat Sané borom xam-xamu hadis bu mag bi keroog Muntaxa Gabon mi moo doon filma vidéo ba doomi Abdoulahat Sané sax moo yoroon micro ba waaye keroog sëñ ko sëñ Muntaxa wax na ba mboolem ñu ne ci saal bi tiit ba doomi Abdoulahat Sané jooju dafa mujj wàcc micro bi mu daanu ñemeetu koo téye sëñ maam Thierno ci boppam xàmmeetu sëñ Muntaxa ndax wax jooja du ju ñuy génne ba ñu génnee ba ci Muntaxa Gabon mi daal di may dab ne ma li sëriñ bi wax kenn du ko teg ma ne ko xam naa ko waaye man mi muy waxal damaa soxla lim ma wax ma di ko dégg mu ne ma vidéo bi dama koy dagg li ci mën a génn ñu génne ko mais lii du wax ju ñuy teg ci ay télé ma ne ko man mi muy waxal xam naa loolu waxul ak télé man lay waxal man nag maa ko filmé mu ne man dama ci am responsabilité lii du ma ko génne ma ne ko waaw léegi daggal ñu ko mais jox ñu vidéo bi entier bu ñu joxee vidéo bi entier yàlla dogal bi waa ji xale bi doomi Abdoulahat Sané ji wàccee micro bi mu daanu da ngay gis muy wax di sànni loxo yi rek mais doo dégg son bi wax na ca wax ju yéeme day mi ngi di sànni loxo yi rek
keroog bi ñuy ñaanal gën nga néew ñaan nga def na fukki minute ak juróom ñaan nga rek waxtaan wa nag waxuma ko bañ fa jugee dem ñëw fekk jëwriñ Mbàkke yu fay booba li des ci ñaari guddi yi matul sax 40 jours am ci bokki taalibe yi ñooñ seeni xel àgg na ci teeñ koo tëbal ba déwén man leen xel xalaatu ko nga dem ci ku mel nii mu wax le lii nga ñëw di bëtal xanaa yow doo nit bu desoon ñetti fan sax dañ koy màggal ñu ne suñu nit ñi faatu suñu nit ñi accidenté xaalis bi ñu yoroon bépp dépassé nañ ko ci hôpital yi parce que booba mbooloo mee leen doon faj soins yi ñu doon def yëpp mbooloo moo ko doon def faatu leen nañ ñaari jàmbaar ñenn ñi tëdd ci hôpital yi ci accident bi ñu di leen faj ñu bëgg a màggal ci moins de 40 jours may leen dañuy màggale bu soobee yàlla ba yàlla dogalee nag at ma dellusi ca déwén loolu yi bi ko Sëñ Muntaxa waxee ak bi mu doonee xalifa matut juróom benn weer wala ca la toll léegi nag la ma waxoon ne ma feeñal ci sama yéene ak sama bëgg ñi ma ci bëggee ma defee ci ni mu daal di cay am yéene jullee jumaay Ndakaaru nag moom 2018 ba mu ko waxee jëwriñ Mbàkke yu fay wooluñu fekk man ma nekk Touba ma yebal Baye Mouhamadou Dione Kalsaan ca la jugee nag ci ñetti fan ya ñëw ci ñaari fan ñetti fan yi biñ jugee Sandaga ñëw Masaalikul Jinaan lañ delloo màggal gi ci cosaanam muy ñaari fan bañ jugee Sandaga rek ñëw Masaalikul Jinaan ci lañ delloo màggal gi ci cosaanam bi jëwriñ Mbàkke yu fay waxee li ko sëriñ bi yónni mbooloo mi woo ma ne ma jëwriñ de nee na dañoo bëgg a tuxal ñaari guddi yu Ndakaaru yi ak julli géej gi fii ci Masaalikul Jinaan ndax sëriñ bee ci joxe ndigal ndax dañuy jullee jumaa ji ci bis yooyu yi maye leen nee leen ko sami'na wa ata'na waxi Sëñ Muntaxa tontu loolu lañ ci am dégg nañ ko danañ ko def insha allahu rabbi dégg ak jëfe rek dégg jëf rek amuñ ci commentaire ba loolu amee ñu teg ci ay fan ñu dem di siyaare ji mu woo sëñ Maam Cerno ne ko yëgalal sëriñ bi ne ko lam ma yónni woon ci waa ñaari guddi yu Ndakaaru yi wax naa leen ko booba ñetti guddi lañ ko doon màggal bañ demee nag ba dellu si sëriñ bi moom daal di jàpp loolu Mbàkke yu déclaré ko bañ demee ba mu jege loolu ba la ca des matatut 40 jours sëriñ bi tuxal ko ba déwén bëtal ko ba déwén ñun ñu ñëw ci jëwriñ ne ko waa ndegam ñun màggal gi dañ ko andi woon Masaalik ngir jullee gi te sëriñ bi tuxal na jullee gi ñun nu ñuy def mu ne da ngeen di dellu fa sëñ ba bañ delloo fa sëñ ba ne ko ñun day dañoo jotoon ci ndigal ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi ñu andi ko fii Masaalikul Jinaan ngir ne dañuy jullee jumaa ji waaye ñu ne ñu dañoo bëtal jullee gi ñuy laaj yees lu ndigal ci ndax dañuy màggal ka wala nu ñuy def mu ne yéen am ngeen ndam ba noppi man damay ñëw rek ngir feddali si ndam bi waaye yéen am ngeen ndam ba noppi am ngeen ndam ba noppi nag mooy ñàngoor picc mu ko reeteet ñaar fukki fan ba ñu gis ko picc ma am na ndam ndax moo reeteet ñàngoor ji ndax kat jamono dañ koy màggal foofee ca Sandaga sëñ Saaliwu Mbàkke masoon na caa wax ne ñaan naa sama borom tabaaraka wa taala mu mooy ma foofee fa Ndakaaru sóoróor yoo xam ne dana tiim ñëpp te booba tegaat nañ ci lu ëpp fukki at wala fukki at ak juróom waaw xam naa bu mat fukki at ak juróom it jege na fukki at Masaalikul Jinaan doo ko taxaw kon bi yàlla dogalee ñu ñëw nag ba jullee jumaa ji ba noppi tëb naa yu bari sëñ Koso ci la sëñ Maam Cerno ñëw doon président d'honneur yu ñaari guddi yu Ndakaaru yi ndax mbooleem lu ñu sëñ Muntaxa masa wax ci jotaayam la am muy dégg moom nag bi mu ko doonee màggalagul na ko ci ren ji ñeenti at ba mu ñëwee ci njëlbeen rek ba ñu màggalee ba noppi mu daal di woote wax ne day bëggoon nañu waxtaanaat ndax daal lii du ñun dong te loolu la sëñ Muntaxa waxoon nag ca lañu
tuxale màggal gi ci 20 septembre andi ko ci décembre ngir lan sëñ maam Thierno daa wax ne ndegam sëriñ bi daa joxe ndigal ci ne nañ ko fexee ànd ak ñëpp te nañ seeti kilifa yëpp te septembre bi yaar da cee daje màggalu Tuubaa gi da ciy ñëw léegi ak nawet bi te bi ñu ubbee Masaalikul Jinaan yàlla daa dogal bokk yu bari yu teew ci màggal gi ca àll ba la ñuy bàyyi ko ay baykat lañ sëñ maam Thierno it wax ne buñ ko jàppee ci waxtu woowu ñi ci yéenee ñëw ñëpp te mënuñ cee ñëw day bari dañ koy jàpp ci waxtu woo xam ne dana féex te yaatu ngir mën a jëfe ndigalal sëriñ bi ndax ñi ci yéenee teew man cee teew ngir ndigalal sëriñ bi loolu moo tax ba ñu ko waxee nag ñu ne ko ñun kat fi mu ne ñun amuñ kàddu kon yow mu ne man kon daay dellu fa sëriñ ba sëñ Muntaxa yees lu ndigal ba mu delloo fa sëñ Muntaxa yees lu ndigal sëriñ bi jox ko ndigal te ndigal rek moo ci am solo solo si mooy ndigal la rek ba ko sëriñ Muntaxa joxee ndigal nag ci lañ ko jëlee ci septembre andi ko ci décembre ren ji la ko màggalagun ñeenti yoon waaye màggalu ren gii wute naag ya ko jiitu woon moom nag lii la mas di wax moom sëñ maam Thierno mii wërta doon ñun dong ñun ak ñëpp la war a doon ndax sëñ ko sa guddi yi sëriñ bi fanaanoon Ndakaaru ndamal lislaam la ndamal umma bi la ndamal réew mi la ndax guddi yu tiis la de guddi yu tar la de guddi yu metti la de waaye borom jom moo fi jaaroon nit ku gëm yàlla moo fi jaaroon nit ku amul fit nit ku ñeme keroog ba mu ñibbisee nit ñi di wax ne booba dañ ko daan sàllawlu ndax ñu bari xamuñu ko woon Ahmadou Bamba lañ ko doon wooye ñu ne Ahmadou Bamba ñibbisi na taalibe yi rek ñoo ko daan wormaal waaye réew mépp lañ ko daan sàllawlu Ahmadou Bamba rek la ñuy wax ñu ne Ahmadou Bamba ñibbisi na xibaar bi wër bàjjanam bu dëkk ca Mbàkke dañ ne Ahmadou Bamba ñibbisi na ñu ne waa Ahmadou Bamba ñibbisi na ñu ne Ahmadou Bamba ma xamoon mi ngi wax tout tànk bu mu xamoon waxut ki dem géej ba dellu si de waxut kañ bëggoon a tappal maqaamam xutbaan yi ca jàkkee Daaru Xuddoos mu ne bëtam jël na loolu de mi ngi nettali doomi sëriñ Mamar Anta Sali ak soxna Mam Mariama Buso ju doon tout tànk mu dëkkoon ak moom kooko lay nettali mu ne Ahmadou Bamba ma xamoon fitam wa jomam ja ngorom ga wóoloom ga yàlla may na ko lu ne fitam wa jomam ja ngoram ga wóoloom ga yàlla may na ko lu ne kon barab bii di Masaalikul Jinaan yàlla dogal bi ñu fi ñëwee ak léegi mooy 2018 ba sëriñ bi waajee ngir jullee jumaa ji ci waxtu yooyu rek ba ñu ñëw ba installé wu ba ñu tuxalee julli gi it man demen leen ñun dañ dellu Sandaga kenn du ñu bis li sëñ Tuubaa di dëppaat fee dëkkuñ fa woon donte nag fa la kër sëñ Ibra Binta Gay Mbeng nekk ndax daal loon sëriñ bi waaye nag fii la yàlla séddi sëriñ bi aha kay dañuy doxee kan jël jóob mooy fa mu fanaanoon guddi ajjuma gi mu fi jëkk a wàcc di alximis fanaan ca kan jël jóob xëy ñëw ca déen jóge fa dem ca poor ba kan jël jóob googee boo ko toppee nag mel ni ku jëm hôpital mbedd ma ko coincé ak hôpital lu mel ne benn sans rond-point bu ndaw ne fa ak benn sëtadoo foofu la ñuy doxee ngir fàttaliku lu ñuy fàttaliku guddi yu lëndëm yu yàlla barkeel yooyee ñëw ci leer gii di Masaalikul Jinaan yàlla faye ko sëriñ bi bu ko defee jëfi xol la jëfi xel la jëfi xalam la ak jëfi pas-pas yëf la yoo xamee ne xel a koy xalaat xol a koy xam yëg-yëg la képp ku am yëg-yëg boo joxee foofee ñu tëje woon sëriñ ba natt ko ba mu am yéene rukkoo bëgg a rukkoo mënta rukkoo bëgg a sujjóot mënta sujjóot ñëw fii ko yàlla faye junni nit di fi julli
waxtu yu juróom ak ajjuma da nga xam ne nangul yàlla rekk am solo def te yàlla tax képp am solo gërëmloo yàlla rekk am solo ndax kat na mu muñe mbir ma muñin wa muñul rek yam ca daa wa ca xasida gëm liggéeyoon ca géej ga ne yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manaxta faridan wa sabru fal man huwa al-i'taawu qat an min ka la min siwaaka faraditu hanka yow sama borom boo ma joxee danaa la sant waaye boo ma xañee damay gërëm doo ko muñ ndax yow joxe ak xañe ñoo yem ci yow képp keneen ku dul yow nag ñaar yooyu mënta yem ci moom man lépp loo dogal ci man Ahmadu gërëm loo naa loola moo tax mu ne waaye saalituma fa de ñàkk saalita tax mu jàng suratul baqara ak suratu ali imrana te jamono jooji muy jàng suratul baqara ak suratu ali imrana 2 téeméeri natt ak juróom-ñett fukki natt ak juróomi natt wàcc nañ ci kawam ci saasoo si te mu ne day bu la malentaan màttee ni nga koy yëge benn moom da koy yëg fukk waaye lu tax mu ne saalituma fi la bàjjan ba waxoon te Ahmadou Bamba lay wax waxut xaadimu rasul xam ne Ahmadou Bamba doomi Mamar Sëriñ Mamar Anta Sali ak Maam Mariama Busa jëkk muy doon xaadimu rasul la melo woowu nekkoon ci moom kon melo wum ñëwaale jamono la kon melo woowu moo tax ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñoo ca jàkkay Daaru Xuddoos ja boo seetloo danay wax ci jës bu saaka rasulu raahati wa saaka sol fasaati wa saaka rëx bu raahati saaka rasulu mulhimi ca mu xadima ca mu jës bul xulóob saaka rasulu raahati wa saaka rëx bu raahati wa saaka sol fasaati saaka rasulul mulhimi booba dafa am benn tuwaal bu oyof bu dox digganteem ak yonante bi ca jës bul xulóob waaye nag mu dem ba mu jàng mu ne anta abibi anta koo jàkkaar lool la man koo laal mu man laa laal saaka nag am na lu transparent lu dox sa diggante man nga koo misaal ba dara du ci des waaye mënoo koo laal anta nag loo mën a laal la yaa ngi jàkkaarloog moom anta abibi yaa man hubi bii yow mi nga xam ne dañ ma laa may hubi mayef na la bii ci man kon ba kiiraay yooyu yëpp dañee ba mu jàkkaarloog moom mel ni bu doon jëmm mu man koo laal ba ko yonent bi waxee lam ko wax dana ko bakkan bi ruugi yàlla mi ko sàkk moo xam waaye man sama jom ak sama ngor mën na koo dékk kon tey jii kuréel gi di ko màggal ren di ci fanweeri at jaaruwaay yii ma la waxal dama koo tënk rek bari na yu ca xew lool waaye la ca am solo rek mooy fàttaliku del fàttalee su fekkee fàttalee dana jariñ fàttaliku Sëriñ Tuubaa nag dana jariñ boroomum xel dana jariñ boroom xol bu laab boroom xel mu rafet dana ko jariñ dana jariñ it boroom xol bu laab rawatina nag ñu koy fàttalikoo fii ci Masaalikul Jinaan di pàkk bii ko yàlla fayee te dencaloon ko ko nga xam ne konkat la ko yàlla jaraloon moom sëriñ bi ba tax suñ boroom di ko fay fayin woo xam ne jaaxal na xelum képp ku amoom xel ñun ñi di ay taalibeem loola war naa def ci ñun ab soññee ba buñ koy liggéeyalit buñ ko mënta roy ca nam doon liggéeyale sangam bayit ñu jéem a njural jàpp kon daal sëñ Koso loolu rek mooy tënk bi yaari guddi yu Ndakaar yu ci jaaruwaay boobu la jaar ba agsi fii ci tolluwaay bii tey sëriñ maam Cerno nag waa ñaari guddi yu Ndakaar yu yépp amel nañ ko ak cant ndax kat alali Sëriñ Tuubaa ji ñu leen dénkoon keroog bi ñu jullee Masaalikul Jinaan dafa am nit ku ma yónnee ay vocal di ma laaj ay laaj ne ma laaj yi ci sëñ Abdou Samad la bàyyi ko
bi ma tontoo laaj yi kooko jàllale ko ay vocal la ma kooku yónnee xaw ma nag waaye man am na ku ma yónnee vocal wax ma loolu bi ma ko tontoo diir bu néew ma déggaat ko ci vocal mu ne ma bi mu ko joxee tontu dana ko kon lii lu ñu sëriñ bi dencaloon la lii lu ñu sëriñ bi dencaloon loolu lu may bëgg a wax ba tax ma wax loolu sëñ Abdou Samad wax ma ne la ca ba sëñ Muntaxa ba ñu tuddee sëñ maam soxna maam Mariam ak tuddee sëñ Basiru am na lu kii muriku ci man ma xam ko waaye bañ demee fa moom mu wax am na lu gën a muriku ci man ma wax xam keroog ba muy teg première pierre bi am na lu gën a muriku ci man waaye bi mu ñëwee ba jullee jumaa ji keneen ku dut man sax war ngaa xam gis nga ñaari guddi yii ndonol sëñ Muntaxa la ñun dañ koo téye woon rek sëñ maam Thierno ñëw na jël si alali baayam loolu nag ak cant la ci képp ku ci nekk tableau bii ngay jàkkaar loolu ñii ñëpp rêvé woon nañ tey bu sëñ maam Thierno di ñëw fekk leen fi moo tax ñu taf tableau bi nii mu romb gis leen xam ne ñii ñëpp doon nañ ko fi xaar waaye ñun la yàlla dogal ñu fekk ko fi kon ñu ngi sant suñu borom tabaraka wa taala mi ñu fekkeloo bis yi te koy ñaan mu fekkeloo waat ñu ko ay ati at te suñu koy dawlu yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun liggéey bi suñu borom tàbbal leen ci mbaraanum yërmandeem mag ñi nga xamee ne ñoo fi desit te yàlla dogal ñu am ci ab taxawaay lool ca démb ak tey ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci turu sëriñ bi tàmbalee ko ci Baye Cheikh Fall Touba moom yi tey ji rek ñëw na fi Baye Ndiaga Diop tey ji rek ñëw na fi Baye Kalsaan Jang yàlla daa dogal jamono yi ak mag dab ko ak wéré di ba mënatut a ñëw waaye barki démb rek ñëw na fi def fi ñetti ànd ak gaañi ci terrain bi fu ñu xëy mu xëy fa fu ñu gont mu gont fa ba minuit mu doog a ñibbi këram ñetti fan yàlla nit ñi nag biñ ko gisee sax mënuñoo nangu loolu kii nan la mën a jóge ñetti fan muy ñëw ci sànni gi nga wàññi ko pas-pas ak yitte bokk na ci mag ñooñi soxna maam xëri sill ca Touba bokk na ci imam Youssoufa Sarr mii nga xam ci Géejawaay xalaat yii sëriñ bi indi tey bokk na ci ñi ko jëkk indi te booba ñëwaguñ ci sëñ Muntaxa bokk na ci ay mag yu baree bari yoo xam ne xam naa ne budul ko nag xataayu waxtu yu des na tudd seeni tur waaye daal ñi ngi sant ak a gërëm ak a jaajëfal waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Baye Ndiouga Dieng jëwriñu ñaari guddi ndakaaru yi muy Majmahun Nurayni am nañ mbégte bu baax a baax ci tey maanaam man ak mbokki téléspectateur xam nañ taarixu ñetti guddi ndakaaru ba ñaari guddi ndakaaru ba nim ñëwee ci Masalikul Jinaan ba ni nga xam ne sëriñ Maam Thierno tey mooy président d'honneur bi ci ndigalu Cheikh Amadou Muntaxa muy lu am solo noonu nga ko waxee di fàttali ku baax bokk yu tedd yu baax yooyu nga xam ni naka jekk rek ñoo koy ànd ak ñoom te ñu jóge fi yal na leen yàlla xare àjjana ñun ñu fi desandeet suñu borom bàyyi fi yaakaar naa ne ni ma ko waxee woon léegi rek ñaari guddi Ndakaar ku ko xam ni bokk na ci mbooloo mi nga xam ne waxtu ne dañuy def yitte di dem ci daayira yi maa ngi fàttaliku sunu mbooloo mu tedd mais di Kanzul Muhtadina day mel ni liggéey ba lépp noo ko ànd waaye liggéey ba yëpp it yu ci bare bari ñi nga jëlee nosin wi ci Majmahun Nurayni loolu di lu am solo. macha allah yàlla na gën a sax yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la gudd fan waaye ñu ngi sàkku ci yéen ñaan ñu ngi sant bu baax sëñ Abdoulaye Kim moo nekkan ci xarala gi ak suñu caméraman boobu di ñaan suñu borom defal na tawféex kon mbokk yi lii lañ leen jëlalee Masalikul Jinaan ginnaaw boo xamante ne diirum ñaari fan ba léegi ñi ngi àndandoo ak yéen ci plateforme bi ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV lii nag mooy lu mu jënteel li nga xam ni moom lañ leen jëlee woon fii ci Masalikul Jinaan kon ñu tàllal loxo yi Baye Ndiouga rek nga ñaan ñu yëkkati jotaay bi incha allah amin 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 amin